La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. ànd bi ak seen télévision bu Niane TV ñoo ngi leen di ziar di leen màggal di leen ndokkeel di ziar mboolem téléspectateur ak téléspectatrice boo xamante ne day seetaan suñu télévision bu Niane TV di ziar yéen ak yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan TikTok YouTube Instagram di bëggee ñëpp di ndokkeel ñëpp di wax ne tey ñoo ngi fii ci Mboudaay Séeréer ci tabaski 2024 di baalu ñëpp àq tey di baal ñëpp àq di wax ne tey kiñ toogal di Baye Guiss di jëmm joo xamante ne kanamam miin nañ ko ci télé bi Baye Guiss ñu bàyyi la nga nuyoo. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku julit ñi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di ziara kenn ku nekk si turam ak santam ginnaaw biñ jiitalee nuyoo bi si kilifa bu tedd bi Seexuna sang Cheikh Souleymane Niane di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram mu yàgg lool si suñ kanam di ndokkelaat bu baax waa téléspectateur Niane TV Baye Modou Niane ak Baye Diène ñu ngi leen di ziar bu baax di leen di ndokkelaat bu baax di leen di wax ne ñu ngi leen di rafetluwaat ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom ngeen itteewoo ci yoonu yàlla ji asalaamaaleykum. ak sa maaleykum salaam wa rahmatullah di profité nii waale mboolem ki nga xamante ne membre nga rek ci biir télévision bu Niane TV di bëggee ñëpp di ndokkeel ñëpp di wax ne tey ñu nekk ci bis bi nga xamante ne mooy tabaski nag di bis boo xamante ne bis la ci bis yi waaye bis la ci bisu yàlla yi mu nekk bis boo xamante ne yu wuutee mosu cee am ren nag wuutee da cee am ana Baye Seet su doon ñëw ci wuute boobu lan la cee ñëw est-ce que wuute boobu lu war la wala warul. alhamdulilah Baye Modou Niane tabaski nekk na bés boo xamante ne bés bu taaru la bés bu kawe la waaye liñ ci itteewoo mooy lan nga laajte mooy ndax wuute bi war na ci wala wuute bi waru ci waa wuute bi de lenn rek la jàngee nañ si ku tedd ki Seexuna sang Cheikh Souleymane Niane mu ne weeri koor werante bi ci am ñii ne tey la ñuy woor ñii ne tey lañ dul woor mu ne werante boobu mën na see ñàkk am kii daa gis woor wala mu gis ku ko gisal woor kooku tamit mën na wori te kee du wori ndem moom gis na ku ko gisal ko te wóolu na kooku wala moom mu gisal boppam foofu werante waru ci am wuute bi ci am daal loolu lay doon kon wuute bi ci am ci tabaski bi nii ci tabaski bi njëkkeewul ci tabaski bi waaye ci weeri koor ba la njëkkee ndaxte ci weer bi la ñuy calculer ngir ñu mën koo itteewoo ngir ñu mën koo defal bés bi nga xamante ne moom la ñuy def bésu tabaski salaamaaleykum. ak sa am na solo su boobaa ñu jàll ci maqaamay tabaski bi tey lan la ana lan moo waral tabaski est-ce que c'est obligatoire pour ñu rey xar yi wala ana lan mooy li nga xamante ne mooy priorité pour tabaski est-ce que rey xar yi la est-ce que sol lu rafet la wala priorité tabaski lan la. alhamdulilah Baye Modou Niane ñu ngi lay ndokkelaat bu baax si laajte yu kawe yi si laajte yu taaru yi si laajte yu rafet yi waaw tabaski moo ngi bàyyeekoo ci maam Ibrahim bi nga xamante ne bëgg na am doom bu góor ñaan yàlla may ko doom bu góor mu ne yàlla su ko mayee doom bu góor dina ko jaamoo yàlla léegi bi ko yàlla mayee Ismaïl mu bëgg ko lool ci xolam bi mu ko bëggee lool ci xolam nag yàlla wax ko ne li nga waxoon def ko mu teral Ismaïl fas yéene ko jaamoo yàlla ci la ko yàlla wàccelee xar moomee nag moom la ñuy rendi bés ni ki tey jii nii waaye suñ koy rendi nekkul ne yàpp bi lañ ci soxla déedéet waaye liñ ci soxla mooy ragal yàlla ji ndaxte soo demee ci enrif yi dañuy faral di wax ne maanaam
nekkul ne yàpp jeeg deret ji lañ ci soxla waaye ragal yàlla ji nga xamante ne moom ngay ragal yàlla lan ngay rendi ci sa bopp lan ngay rendi ci sa bopp mooy da ngay rendi ci sa bopp bëgg-bëgg yooyu nga xamante ne dugg nag sa digganteeg yàlla yonent yàlla Ibrahim loolu la ko yàlla bëggoon a rendiloo ndaxte bëgg na doomam te yàlla bëggul kenn bëgg ko di bëgg leneen looloo tax mu rendiloo ko doomam bëgg boobu nga xamante ne moom la bëggoon doomam loolu la ko doon rendiloo waaye nekkutoon jëmm ji nga xamante ne moom la wàcce ci moom bëgg bi nga xamante ne moom la bëgg woon doomam te waru ko koo bëgg yàlla la ko war a bëgg looloo tax loolu la yàlla doon dindi ci moom waaye nag tey jii nii jaam ñi defuñ ko na ko maam Ibrahima daan defee wala ñu néew ñoo ko koy defee parce que tey jii nii gars yi foog nañ ne sol lu rafet la rendi xar mu rëy la am yàpp bu bëri la noos la déedéet tabaski daal ragal yàlla moo tax jaamu yàlla yi di ko def ragal yàlla bi nga ci war a am yow soo koy def loolu mooy dëgg mbir mi loolu lañ ci séntu loolu lañ ci bëgg loolu la ci yàlla di séntu te loolu la ci yàlla di xaar waaye du sol yu rafet yeeg rend xar yi ragal yàlla bi daal moom la ci yàlla bëgg salaamaaleykum. akasa am na solo tabaski ragal yàlla mooy priorité waaye di rendi xar yi du sol yére bu rafet am na solo waaye sunu maam Ibrahima yàlla da ko rendi loon Ismaila ne ko jëlal li nga gën a bëgg jox ko yàlla ba mu demee ba koy rendi suñu borom tàbbalal ko xar waaye léegi lan moo waral mu gis ma la yëpp mu ñëw teg xar gis ma la yëpp ñëw teg xar ba tax na tey heure bu tabaski jotee rek li ñuy def mooy ku nekk xar ngay wuti kon xar moomu ana lan moo waral yàlla tànn ko te ak bëri woon ay mala. alhamdulilah Baye Modou ñaan kàddu bi taaru na rafet na jub na aw na yoon waaw li tax yàlla wàcceel ko xar loolu man dama ciy jànge misaal ne ñun ñëpp niñ war a mel ci kanamu yàlla mooy ne dañoo war a mel ni ay xar moom problème am bëriwul lenn rek mooy item moom soo ko doon rey sax du wax kon te yonent yàlla Ibrahim suñ ko doon wax ne moom mooy xalilullah loolu lañ ko doon wax moom mooy xaritu yàlla ji te ñun suñuy xarit mooy suñuy wasila loolu man dama cee jàngatee ne suñu kanamu wasila dañoo war a nekk ay xar wàccee suñu bopp maanaam jaam bi daal daa war a wàccee boppam bu nekk comme xar lépp lu ko waay di def muy noppi looloo tax yàlla wàcceel ko xar yooye loolu daal moom mooy sama gis-gis ci jëfin jooju. waaw am na solo tey leer na ñu wax ne say kàddu leer na am na solo ndax liñ laaj tontu nga ko te tey dañoo nekk ci bis boo xamante ne li ma wax rek bis la ci bis yi bis la ci bisu yàlla yi waaye lan ngay dénk ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan ñi nga xamante ne ñoo lay déglu lan nga leen di dénk ci bis bii di tabaski. alhamdulilah waa ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan vidéo yi wala ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy déglu ci jëmm yàlla ji liñ leen di dénk leen rek la di leen ko dénk di ko dénk suñ bopp di leen wax ne di leen di yëgal ne bés bu tedd bii saa yu egseetee li jaam ñëpp war a def mooy suñu tëralee xar yooye nañ ci am ragal yàlla suñ ci amul ragal yàlla yàpp rek lañ am te yàlla soxlawul yàpp fañ jëm yàlla soxlaw fa yàpp yàlla moo ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuna illa man atala bi qalbin salim keroog bés penc moom yàlla qalbin salim rek la fa soxla mooy xol bu set ragal yàlla nag moom moo lay yóbbee ci xol bu set waaye soo ragalul yàlla naka ngay amee xol bu set ragal yàlla moo lay yóbbee ci xol bu set kon li ma leen di dénk di ko dénk sama bopp mooy nañ ragal yàlla
xam jëm yàlla ji jàkkaarloog moom suñu teree xar yi duñu gis xar yi waaye ñuy gis jëm yàlla ji bu ko defee rek ragal yàlla day tàbbi si ñun suñ rendee xar yi mu dagan ci ñun suñ rendee xar yi mu doon loo xamante ne tabaski nañ ci xar yooyee waaye suñ ko defut tabaski wuñ loolu daal mooy sama digle donte ko aw ma digle waaye loolu mooy sama bàttale si jaamu yàlla yi kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. tey nag waa télévision bu Ñaan TV ñoo la seet si ana lan nga leen di dénk ana lan nga leen di ñaax ana lan mooy li nga xamante ne gis nga ko ci liggéey bu rafet bi ñuy def. alhamdulilah waaw waa télévision bu Ñaan TV ñoo ñu seet si ñu dalal leen ñu dalal ñu liñ leen di dénk leen rek la liñ leen di ñaax leen rek la parce que liggéey bu rafet bi nga xamante ne ñoom ci lañ nekk kenn mënu cee wax leneen ndaxte woote yàlla ji jaamu yàlla yëpp war a jëriñoo yàlla ñoom ñuy fexe boo di ko jàllale ci anam bu ne loolu kenn amut payam mel na ni ay yonanti ngeen ndaxte yonant bi loolu la ko yàlla waxoon baliix jottalil li ma unsila li wàccee ci yow te télévision yi defe naa ne dañuy jottali te li ñuy jottali mooy li ñuy jël li ñuy jëlee ci jaamu yàlla yi ci nitu yàlla yi loolu la ñuy jottali ci jaam yi kon ñoom ay yonanti lañ yonanti ab jëmm nit la doon waaye jamono ji yonanti yi dañuy tasaaroo far di tasaare lépp ci réseaux sociaux yeeg ci lépp kon waa télévision Ñaan TV jàpp leen ne ay yonanti ngeen ci jamono parce que am na koo xamante ne mënut agsi fii mënut dégg li ñuy wax waaye yéen a ko koy yóbbul ba fa mu toog ngeen wax ko ne lii la jëmu yàlla ji wax lii la yàlla bëgg kon bu boobaa yéen a ngi doxal mission yàlla ji ci kaw suuf kon ñu ngi leen di sant di leen di ñaaxaat bu baax yàlla yokku leen te kawel mbir mi jëmale ko kanam nag mu doon ba doon ay télé ci barke Sang Ñaan. waaw jërëjëf gars yi c'est la télévision islamique au service de Sang Cheikh Souleymane Niane ñoo ngi bëggee ñëpp di ndokkeel ñëpp di wax ne nii lañ koy woy nag di leen ko toppale ci kàngam yi donte que yeneen émission suñu borom mën naa ñàkk ate suñu jëmm yi teew waaye mboolem kàngam yi rek dinañ leen toppal ñi nga xamante ne moom Cheikhouna Sang Cheikh Souleymane Niane moo leen yar dañ leen toppal ñëpp jaa ngeen jëfati wasalaamaaleykum wa rahmatullah. La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de Sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom Mboudaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram